sam xel dem ci yonen mi taaru ba yàlla yónnee ko saaru yaasin sayyiduna muhammad guddul ba ni sell waaju ko siin ni ceyka sayyiduna muhammad deful ab duuñ ba tax nga ni cam fa yaasin sayyiduna muhammad rëyul ni fa tax na gaañu dox di fangat di fang ba mel ni mbaami tugal fa yaasin sayyiduna muhammad wul ba ni koŋ tew yaramam du laal weñ si wul ba ni la mbexit aka jub na yaasin sayyiduna muhammad day saf kumbay liiti saw ba ni ruuta sooful dinañ to xasab damay taxawaay yaasin sayyiduna muhammad wetam dafa njandi biiram sew mu xeereer lu sul noojul li xam ya ni laaj fa yaasin sayyiduna muhammad njamal yàllaam ak jaalu yàllaam la yaasin judduwaale du maasu yaasin sayyiduna muhammad su mus naa kangre yow nga ni kongu tay say su mu ñaa muy mel xat di mel xat fa yaasin sayyiduna muhammad ñaqa waa deq sikki te deqaan bar te raw kaa foor bun jàng fa yaasin sayyiduna muhammad bëtam ba ni bàq per ba di saf ne la baax te moo gën a gis borom li mi yaar fa yaasin sayyiduna muhammad tuñam ya di saf bëtam ñi ferme yaasin te baaraab mam yi nuroog sooroor yaasin sayyiduna muhammad ndigam la ni xiit ndigal tama len ko moolal te dox ga dafa na yollu na mbër fa yaasin sayyiduna muhammad yow yaa ma jaral jaaloo ba jaal ak jaal ba jeelu ci moom fa yaasin yow sayyiduna muhammad yaa ma jaral fa seeg salma walay la wani ndun ndax ma denc ko am ca yaasin ndax ma denc ko am ca yaasin ndax ma denc ko am ci yaasin waxoon naa leen ko dem leen seeti mawlid waxoon naa leen ko dem leen seeti mawlid dawlat min dawalin laar yaasin waxoon naa leen ko dem leen seeti mawlid jamalan min jamalin laar yaasin waxoon naa leen ko dem leen seeti mawlid jamalan min jamaal leer yaasin yaa nunu sëriñ bi bool dimbali